ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaar waajur dañuy sant ñu fi teew ñëpp waaw di nuyu média bi di nuyu presse yi xam nga di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi xam nga di ñaanal Sénégal ne yàlla na fi jàmm yàgg xam nga di ñaanal ñu tëdd si hôpital yi ñu tëdd ci feebar yi xam nga ñu nekk ci 100 mètres bi ñu ngi leen di ñaanal jàmm xam nga di ñaanal ñëpp daal waaw ñi fi des tam di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér-gu-yaram ñi caabi féete ginnaaw aussi tam ñu ngi leen di ñaanal di leen nuyu bu baax a baax di leen dalal jàmm. waaw woote bi li ko waral nag lenn kese la mooy tey boo xoolee lem ci réew mi muy mbas mi moo gën a waral ñu woote tey fii nii parce que tey ñun ay espoir lañ nekk si làmb di yëngu ci làmb tey amuñu lu dul làmb xam nga tey espoir yu bëri nag arrêté na du làmb kese activités yu bëri mën naa ne arrêté na dara waru ko lu dul feebar bi mais amaana peut-être tey jii ne làmb da ca gën a méttile ñu nekk ay jeunes nekk ay xale yu ndaw xam nga amuñu lu dul làmb aussi tamit amoon ay combat di ko préparé xam nga préparé ko mën naa ne at daaw ba ren feebar bi xam nga ñu dem ba mu des ay 2 semaines ñu arrêté waat ko mu nekk loo xamante ne tamit aussi xam nga métti nañu torop ñun jeunesse bi métti nañ ñun waa axlu làmb amuñu nag fenn fu ñu koy jooytoo fu dul ci presse bi ak média bi moo waral ñu woote. mooy li nga wax léegi ni mu duré presque 1 an et quelque. léegi yow promoteur bi lan la dénkaat que ni combat bi da ngay avancé wala da ngeen di toog waxtaan kat su taw. waaw loolu nag ba tey waxtaan ak gunge parce que loolu noonu tamit du lu ñu war a décider ñun dañuy mal placé pour wax ci loolu noonu parce que tey jii nii ñun dañu am ay kilifa te amaana peut-être ñoom xëy na ñoom ñooy décider ci côté boobu noonu ñun li ñu war rek si dañuy nekk muy suñu entraînement suñu préparation xam nga nekk si li ñu war a nekk parce que ba léegi si contrat lañ nekk. ñu lay ziar bu baax wala. en tant que mbër. mbas bi amoon na fi. bu ñëwaat ne 3e vague. combat yi des 2 mois. pour ñu sauver woon làmb nan la ñuy def tey làmb yi am ba tey jii nii sax làmb waroon na am diggante Balla Gaye Bombardier mais avant loolu am na combat yu jiitu woon. waaw léegi bu fekkoon nga placé wu foofu suñu combat ñu ne combat bi yàqu na sa réaction bi ko yëgee nan la def en tant que. waaw loolu moom métti na parce que tamit boo xoolee tey jii nii mën naa ni métti la rek tey jii mën naa ne xëy na peut-être ñooñu ku ci nekk ak sa métti fi mu la toll mais man tey jàpp naa ne tey jii nii ñun amul kenn ku ñu gën a méttile ndax tey jii nii ñun suñu combat at lañ ko préparé ñu waroon xëy bëre dimanche ñu annulé ko ak ñun jàpp naa ne ñoo yem rek. c'est pas grave. ñu waroon xëy bëre ak ñun jàpp naa ne ñoo yem parce que tey ñun boo xoolee tey par exemple at lañ préparé suñu combat te mbas mi moo taxoon tamit ñu prolongé 1 an yi kon bu ñëwee ba fii tam mu des ay 15 jours ñu annulé ko tamit jàpp naa ne ñun kenn gënuñu méttile parce que tamit li ñu ci def tamit ñun ñoo ko xam kon damay jàpp ni ñooñu c'est fi les làmb toll ak fi suñu làmb toll rek benn la quoi ñun dañuy jàpp ni ku ñu gënul méttile moment bi ñu toll gënuñu méttile yee noonu la demee. sa contrat. ak ki nga xamante ne mooy Conférence. waaw. tey ñëpp doon xaar. combat Double Moteur wet avant saison bi bu tëj. wala bu préparation bi yàlla tey boo ñu doon wax liñ ci def ak niñ annulé waatee combat yi lan nga ñuy wax fere biñ ci fere ak say mbokk taxaw biñ ci taxaw nga nar a commencé waat à zéro. waaw tey liñ ci fere ñun buñ toogoon fii di ko wax tamit amaana duñ fi jógee parce que tamit liñ ci fere bari na bari boo xamante ne tey jii nii mënuñu toog fii sax di ko évaluer parce que ku ne xam na ne làmb dafa metti dañ lay fay lépp luñ la fay di nga ci def lu ko ëpp rawatina combat boo xamante ne at la durée mu metti trop liñ ci def moom mënuñu toog fii nii di ko wax metti na nag metti na trop parce que tamit jël nañ amee nañ si ay bor yoo xamante ne fi mu ne xam nga amaana yaakaaroon nañ la 15 bi lañ yaakaaroon mu jàll sax pour ñu mën ko fay wala dara loolu bokk na si aussi tamit li ñu gën a empêché kon day dem ñuy jàpp tamit li am nii day gën a métti parce que boo xoolee tey nii combat boo xam ne def na at dem ba des ay 15 jours nga amee ci ay bor yoo xamante ni métti na méttiwaay boo xamante ni yaakaaroo lu làmb ji jeex nga kii ko ñu annulé waat làmb ji puusaat ko tamit jàpp naa ne tamit day gën a métti yee noonu la demee moo tax métti na daal fu métti yem daal mën naa ne foofu la tàmbalee li métti. boo ma doon jox différence CNG bu fi jógee ak CNG bu fi nekk différence boo ñu ko doon wax lan la. waaw CNG bi fi jógee ak CNG bi fi nekkoon différence bi bari na différence bi moom daanaka ñëpp xam nañ ko parce que boo xoolee tey jii nii xam nga pour man changement bi li taxoon ñu changé CNG bi teg fi beneen CNG gisaguñ ko quoi gisaguñ ko ndax amaana tey jii Alioune Sarr sax bi fi nekk amaana ni ñu gisee woon suñu bopp par rapport ak bi mu fi jógee sa waxtaan wax dëgg ca la quoi kon changement bi ñu def tamit pour man
servirul dara quoi changement bi amul dara lu mu servir moment bii nii xëy na nag peut-être ci kanam mais instant bii nii moom changement bi ñu def ci CNG bi moom servirul làmb dara. léegi différence bi lan la jooju différence bi. non tax ñi fi nekk. différence bi bëri na parce que boo xoolee sax da nga koy xool différence bu am na ba ci combat bi passé bi nga doon wax ñu waroon bëri dimanche ci ëllëg si. le 25. waaw ñu waroon bëri le 25 boo xoolee loolu mën naa ne dëgg la métti na mais erreur CNG la aussi tamit parce que promoteur mënul tëggal làmbam tamit xam nga ba def lépp lu muy def fay ay frais d'organisation fay ay sécurité fay lépp joxe ay reliquats am ak lépp xam nga ba ci jour bi xamul sax ndax làmb dañ koy rapporté loolu pour man faute CNG la quoi. mais ministre des sports dafa amu ci part. waaw ministre des sports am na ci part de responsabilité parce que moom moo yor sport bi kon sport bu taxawee rek ci moom la bu doxee ci moom la yee am na ci part de responsabilité parce que tamit ñun mooy li ma wax sànq rek ñun dañu war a jàppale parce que gars yi dañoo sonn jeunes yi dañoo sonn parce que tey boo xoolee ministre des sports moom lamb ji sport bi moo ci teewal président Macky Sall kon tey jii nii lépp loo xamante ni tey jii ñoom décidé nañu ko ci nguur gi rek pour ñun bu ñu amee dara lu ñuy wax wala lu ñuy joote si moom lañ koy jooytoo si moom lañ ko war a waxee te moom amaana jàpp naa ne xam na li ñu métti yëpp moom kenn gënu koo xam na lépp nu mu demee waaw kon tamit benn instant tamit moom benn instant dañ koy jox toor ci benn côté waaw parce que lépp nii tamit dafa métti quoi. kon ñàkk a jox làmb cër tey ci ñan la basé. waaw ñàkk a jox làmb cër mi ngi basé wu ci ñi CNG bi nga xamante ne tey jii nii ñoom lañ fi teg mais ba tey amul dara loo xamante ne tey jii nii ñoom servir nañ ko làmb du dara CNG bi ñu fi teg amul dara loo xamante ne servir nañ ko làmb loo xamante ne di nga mën a xam ne ñii kat ñu ngi jàppale làmb wala làmb moo leen ñor wala dara xam nga làmb daal mën naa ne tey jii instant bi féetal na foo xamante ni xam nga metti na quoi waaw metti na trop. ñu ngi lay fay. waaye dal na tamit ñi nga xamante ni ñooy promoteur lamb bi jël xaalisam investir ko bàyyi ko ñu tëdd di nelaw ba léegi ñu ngi ci promoteur bi di la tëdd def ngeen a déggante ci affaire bi bu mu amee wala jotoo leen ci dégg. waaw promoteur bi déggante nañ mais waxuñu sax lu jëm si kii bi dañoo déggante rek ku ne xam li maanaam mu xamal ñu li am foofu lañ ci toll déggante nañ mu xamal ñu li am décision bi nga xamante ni moom la gars yi jël si làmb xam nga bi mu ko waxee tamit ñun suñu wax ak promoteur mënul sori parce que ñun ay ndaw lañ dañoo joxe suñu bopp dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo yor wàllu woowu amaana lenn lañ ci am mooy woo nañ ñu xamal nañu carrément làmb ji nii la demee reporté nañ ko loolu lañ ci am. amaana nag leneen loo xam beneen décision boo xamante ne tamit gars yi ñoo si war a wax loolu dafa am ñeneen ñoo xamante ne ñoom ñoo si war a wax ak promoteurs yi xëy na peut-être ñoom ñu déggante seeg promoteurs yi wala ñu wax seeg ñoom mais ñun promoteurs yi foofu la ñu yem ak moom. promoteur bi bëgg nañ ku leen jàppale. waaw lamb yi bëgg nañ ku leen jàppale ndax association des lutteurs en activité actuellement gis ngeen ba ci dem seen président bi mu génnee Gris Bordeaux ni ñu waxee dafa mel ni mbëri ndaw yi gisuñu ci seen bopp loolu bu ñu ko gisee ba gis-gis la ci am. waaw loolu dëgg la parce que mbëri ndaw yi moom chaque jour rek làmb ñoom ñoo siy gën a dee mbëri ndaw yi moom làmb bu yàqoo wala mu métti ñoom ñoo siy gën a dee parce que tamit boo xoolee tey jii nii VIP yi xam comme li ñu wax rek ñoom peut-être li ñu am nañ ko ba pare coono bi ñuy dalal mbëri ndaw yi ak liñ siy daj dëgg ñoom duñ ko daj loolu moo tax benn sant tamit xam nga ñoom war nañuy bàyyi xel loolu quoi war nañuy bàyyi xel aussi tamit ñoom ay mbëri ndaw lañu woon parce que tamit pour man lii nii ñoom ñoo ko waroon njëkkee te pour man du nii sax lañ ko waroon wootee Gris Bordeaux moom mooy président en activité ñu koy nuyoo passage pour man li mu waroon def mooy woote mbër yëpp ñu dajaloo arène nationale pour man du woon loo xamante ni moom da koy def sax moom kese moom dafa waroon woo képp koo xamante ni mbër nga da ngay takk ngemb mu woote ñu dajaloo arène nationale mais yaay ñëw ku ci nekk nga mu jiitu wax li nga xamante ni moo naqari ñëpp xam nga mu doon benn wax boobaa yii nii yëpp du am keneen du woote conférence de presse keneen du woote ay point de presse kenn du fi waxaat di gën di wax dara parce que non woote bi Gris Bordeaux wax gis nañ ci suñu bopp benn côté mais dañuy jàpp ne mënoon na gën a organiser côté bi ñu ci gisee suñu bopp mooy wax na kaas na ci làmb kaasal na mbëri côté boobu dañ ciy d'accord dañ ciy ànd parce que ñun la kaasal ñun ñëpp la kaasal surtout ñun mbëri ndaw yi nga xam te ne amaguñ ci làmb dara kon loolu noonu tey jii dañ ciy gis suñu bopp ñun ñëpp mais dañ ne tey jii mënoon na gën a organiser ni mu doon gën a organiser mooy tey ñu woote woo mbër yëpp tey jii nii képp kuy mbër ñu woo la arène nationale joxante fa rendez-vous ñu dajoo arène nationale woo presse bi ñu ñëw ñu jàkkaarloog presse bi wax fa li ñu naqari boobaa nga xamante ni du doon kenn nit du doon ñaari nit képp kuy mbër laa dañ la woo di nga fa teg sa tànk di nga ñëw te boo ñëwee boobaa moom mi nga xamante ni mooy président des lutteurs en activité bu génnee wax rek dina waxee ci kàddu mbër yëpp
boobaa benn wax lay doon te foog naa ni wax boobu noonu moo doon ëpp solo moo doon ëpp sens moo doon ëpp doole ndax boobaa bu ko defoon tey jii nii wala bu ko defee amaana tey jii nii liñ bëgg mën nañ koo am ci nu mu gën a gaawee. li ñëpp di wax mooy état wu Sénégal bëgguñu làmb yow en tant que mbër lan ban gis-gis. waaw xam nga état wu Sénégal bëgguñu làmb moom gars yi buñ ko dee wax moom ku koy wax moom guddi yuñ toll moom dañ ciy ànd ak yow parce que boo xoolee tey jii nii affaire yi ni mu déroulé nii boo xoolee sport làmb ji rek lañ ci njëkk a bloqué parce que boo xoolee daaw bi mbas bi njëkkee am làmb ji dañ ko bloqué déggoo benn mbër bu aalu déggoo kenn ko andi problème dem nañ ba dernière minute ñu dédommager artistes yëpp ku ci nekk ñu jox la ay ndàmpaay am lu ñu leen jox te gënuñu ko yeeyoo mbër yi parce que mbër yi ay porteurs de voix lañ nekk ay jeunes nekk ay xale tey mbër bu jóg tey ji ay millions de personnes ñoo lay topp jeunesse bi ñëpp lay topp xam nga am si yow yaakaar nga am pour wax leen ñu def pour ñu bàyyi kon tey jii ñu mel noonu tey jii nii état daf leen war a dooleel mais nekkul ne rek tey jii nii ay mbër lañ rek xam nga dañu war a seetaan tamit dafa xaw a métti dafa xaw a ñaaw pour man quoi parce que tamit boo xoolee cër bi mbër yi am néew na artistes yu ko am néew na stars yu ko am parce que tey mbër bu romboon fii nii tey jii xam nga fii day fees dell par rapport ak tey benn joueur wala dara kon gars yi ni ñuy bàyyi yooyu noonu xel quoi am na lu ñu mën ci jeunesse bi li ñu mën ci jeunesse bi nag nañu nangul loolu noonu xam ne maanaam ñii am na lu ñu mën ci jeunesse bi ñu dooleel ñu jàppale ñun nag amuñu lu dul làmb amuñu benn métier bu dul làmb lañ am si lañ yaakaar kon nañ ñu jàppale ci li nga xamante ni si lañ nekk parce que dafa metti xam nga nekk ndaw bàyyi sa lépp ndax làmb di préparer sa combat ba mu des ay 15 jours perte ci xaaj bu bëree bëri xam nga ñu rapporté ko ci loo xamante ni xam nga doo comprendre parce que loo xam ne benn mois moo ci desoon pour man mënoon nañu ko may boo xoolee combat yi des yëpp ci mois de août bi la mënoon nañu may ba mois bi jàll xam nga ñu soog a après décision bu ñuy jël sax ñu jël ko parce que boo xoolee mbëri dañuy sensibiliser feebar bi même daaw mbëri def nañ ay aide génne seen xaalis jàppale ci état bi xam nga yooyu foog gars yi di ko wax quoi mbëri tooguñu rek croiser les bras génne nañ seen ay moyens bopp mu bari mu néew ñu jàppale ko état pour feebar bi xam nga kon ñooñu noonu tey jii war nañ xam ne ñii dañoo bokk ci réew mi am na yoo xamante ne tey jii nii dafa metti quoi pour man dafa metti état bi nag lañ koy lancer message di ko jooytu parce que tamit lépp lu ñu metti instant bii nii mën nañu état moo ñu ko teg keneen teg ñu ko jot état bi ñun nag jàmm la ñuy woote ci réew mi parce que ay doomu réew mi lañ ay citoyen lañ ci dëkk bi jàmm ji ñuy woote nag dañuy sàkku ndimbal rek état bi dimbali ñu xam ne ay ndaw lañ ay jeunes lañ mu ni ñu mën a jàppale nag mooy comme li am na ba pare feebar bi moo fi nekk mbas bi moo fi nekk activités yu bëri la tënk instant yi nii dañ koy nangu mais lim ñu mën a jàppale tey ni mu jàppale yeneen artistes yi jàppale ko yeneen activités yi mu jàppale ko waa làmb waaw gis nga loolu bokk na si lu gën a metti li gën a metti ñuy woote di kaas su boo xoolee boîte yi day fees dell rassemblement yi foofu la ëppee xam nga kon tey yooyu yëpp boo ko nangoo tey jii ba pare xam nga ne làmb du am xam nga day am lu muy nduru quoi xëy na day am lu muy nduru moo tax benn côté tamit ci CNG bi côté boobu dañ leen ciy balaame parce que ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñoom ñooy CNG bi waroon nañ kaas ci loolu waroon nañ taxaw ci loolu mais gisuñu seen taxawaay ci côté boobu noonu léegi nag comme gisuñu seen taxawaay ci côté boobu ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñooy acteurs yi ñun ñoo koy kaas ñun ñooy wax li nga xamante ni moo ñu metti ñu ko mën a kaasee nag mooy nii rek wax ci média yi ñu gars yi dégguñu xam ne carrément am nañ lu ñu naqare te instant bi état bi war nañu jàppale ni ñuy jàppale nag mooy ñu woo promoteurs yi nga xam te ne ñoo tëgg làmb yi ñu jàppale leen dédommager am lu leen jox promoteurs yi gis mbër yi am lu ñu teg seen loxo pour ñu mën a préparer waat seen combat yi parce que lii tam dafa metti mënoo jël combat xam nga presque ay millions lépp ay xaalis jàmbur lu ne nga jël ko def ko ci ba pare xam nga mu demaat ba des ay 15 jours ñu reporté waat combat bi combat boo xamante ne tey jii nii fi ne da lay leen yàlla buñ ci yokkaatoon benn 1 mois ci kanam rek wallahi azim di nga bëgg a génnee saraxu mbuusu ndox doo ko mën a génnee ndax dafa metti ndax ñi ngay leb da ngay dem ba dootoo am koo leb da ngay dem ba dootoo am koo laaj xam nga loolu dafa metti quoi waaw ñun waxuñu ñun budul ñun damaa jëlee ñun liñ ci def rek mais boo xoolee yenn gars yi nga xam ne dañ lay bëgg te yàlla tax ak yenn supporters rek liñ ciy finance ak liñ ciy def rek yow boo ko doon calculer sax yow da nga naan sawaay mooy loolu noonu doo xam nu mu toll xam nga te ñooñu dara warlu ko ñurul ñi nga xam ne seen mbër lañ am mooy li moo sànq rek ñun ay porteurs de voix lañ am nañ cër ci jeunesse bi cër boobu noonu ci am jeunesse bi moo tax waral tey jii nii ñun lu mu métti ba ci sama voyage yi pass yi ma ñëwee gars yi ñooy dajale seen ay junni ñooy dajale seen ay 1000 francs ñooy dajale seen ay 2000 bés bu yàlla sàkk ñooy jóge entraînement ñu ko 5000 jollo pour nga reer ci wala pour nga lekk ci xam nga te dañuy bàyyi seen bopp di la ko defal loolu ñu la koy defal xaj na seen bopp parce que amaana tey jii nii yow yaa leen tane fuuf mais da ngay xam ne ñii am nañ ci yow yéene boo xamante ne buñ jógoon pour def lu ñaaw wala def na ko si lu noonu boo leen ne xee dañuy toog kon ñu mel noonu tey jii nii ci réew état bi pour man daf leen war a jàppale
war nañ taxaw bu baax a baax surtout période bii ñu toll nga xam ne mbas mi dafa laal lu bëree dëkk bi metti na dëkk bi dëgër na xam nga kon am na yoo xamante ne suñ ko defee pour man fitna lay jur quoi ci jeunesse bi parce que jeunesse bi dem nañ ba sonn te sonn boo xamante ne saa bu ñu fippoo du ñu neex a téye wax naa ko keroog nga bu ñu fippoo du ñu neex a téye te ñun jàmm lañ bëgg ci réew mi balaa yooyu di am nag état bi nañu gëstu jàppale promoteurs yi woo promoteurs yi si nu mu gën a gaawee ku ci nekk mu xool lu muy teg sa loxo promoteur yi xoolaat mbëri ku ci nekk lu muy lay dollilee nga mën a préparer sa combat ñu jàppal ñu ay date si nu mu gën a gaawee ñu bëre parce que làmb lañ am amuñu leneen lu dul làmb loolu moom loolu kese mooy suñu ñax su ñun loolu la ñuy jooy. gisoo ni état bi dafa mel ni dafa bëgg a rey làmb parce que dañu xool depuis daaw ba léegi dañu analyser que ni ñi ngi jàppale côté bu ne volet bu ne ñu koy jàppale mais làmb ji ba léegi état bi yëkkatuwul na benn fond lii carrément la lii ñu ngi ko jàppalee képp koo xam ne yaa ngi bokk ci aklu làmb benn deuxième bi mooy yéen mbëri est-ce que seen biir déggoo ngeen parce que association des lutteurs en activité nee nga Gris Bordeaux mooy président bi muy génn yaakaar naa bu ne waxtaan naa yéen waxtaanoo benn mbër bu ndaw benn mbër bu ndaw mooy li nga wax léegi analyse yéen mbër bu ndaw yi sentiroo leen seen bopp ci biir association yi mais loolu est-ce que de ce coup tamit yéen ngeen toog yéen en tant que mbër yu ndaw yi ngeen dajaloo waxtaan seen biir woo Gris Bordeaux taj ko xamal ko seen i dëgg xam nga yéen lii ngeen bëgg ci concept bii ngeen di doxee bëgg ñaari question yi tam nga ñëw ci mooy bu état bi ak boobu waaw mooy li ma la wax rek xam nga état bi moom li ngeen gis la ñëpp gis boo gisee état bi mu wéree làmb moom ngeen gis moom la ñëpp gis parce que boo xoolee ak làmb yi ni muy déroulé nii tamit loolu ku ñu ko wax ku nekk da ngay nangu loolu noonu da ngay xam ne maanaam état bi instant bi ni muy doxee nii day rey làmb mais defarul làmb xam nga mais tey loolu noonu mooy li ñu metti nag ñun loolu la ñuy kaas parce que tey loolu la kese la ñuy kaas ñun leneen lu loolu parce que ñun làmb la ñu am mooy li ma la wax sànq tey rey nga làmb mooy maanaam rey nga jeunesse bi parce que boo xoolee amul benn sport boo xamante ne tey jii nii li làmb di def dina ko def ci Sénégal fii làmb kese mooy am stade yi fees dell xam nga jaaykat yi gis seen bopp ñëpp gis seen bopp du football bi du beneen sport du handball bi du basket bi du dara làmb kese moo fi am ay stade yi fees dell ba ci biti kon tey boo reyee làmb mooy rey nga jeunesse bi te ñun tamit ñun ñooy jeunesse bi rek te si dëkk bi lañ dëkk tey jii nii te ñun jàmm la ñuy ñaan si dëkk bi kon li ñuy ñaan mooy état ngir yàlla war a suli mu jàppale ñu si côté boobu noonu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom la ñuy wax ndax tey jii am na fu muy àgg day dem ba nga xamante ni c'est trop tard ndax boobaa tey jii nii li amoon yi passé ñaanatuñ ko yàlla coow yoo xamante ne xam nga ay nit ñoo si ñàkk seen ay bakkan xam nga ay doomu aadama yoo xamante ne ñoo si ñàkk seen ay bakkan loolu ñaanuñu ko yàlla musul am Sénégal xam nga kon état bi ñoom bu ñu bàyyee xel loolu noonu rek war nañ mën a gën a delluwaat ginnaaw tuuti jàppalewaat làmb xam ne làmb bu ñu fippoo tey yii nii wallaahi azim lu raw loolu mooy amaat parce que tamit boo xoolee mbëri li topp seen ginnaaw dafa bari te tey jii nii bu mbëri jógoon laa la wax ne dañuy marché wala dara supporter yi bu ñu si toppee laa la amul benn sécurité bu leen mën a téye amul sécurité bu leen mën a téye ay dee mooy xale bari ci dëkk bi rek xam nga ñuy gars yi ñuy jël ay lu jàmbur gars yi di si gën a sonn loolu nag balaa ñu si agsi état bi na jàppale làmb ji moo gën quoi parce que bu jàppalee làmb jàppalewul làmb seen bopp lañ jàppale parce que jàmm réew mi mooy seen jàmm ñoom mooy suñu jàmm ñun ñëpp te tey amaana tey jii nii pour jàmm réew mi am tey jii nii mooy ñu jàppale làmb parce que tey jii làmb li ci nekk dëgg bu ñu fippoo wàcc si terrain bi wallaahi azim mënuñu leen téye te boobaa day gën a metti rek nañ bàyyi xel loolu noonu même bu ñu bañee làmb tamit même bu fekkee bëgguñu làmb tamit nañ xool ci jeunesse bi xam ne jeunesse bi bëgg nañ làmb te tey jeunesse bi tey jii nii làmb moo leen gën a lu ñu am te tey jii nii bu ñu leen ko xañee ba ñu wàcc si terrain bi dëkk bi day gën a tàkk nañ bàyyi xel loolu noonu loolu rek mooy la am solo waaw mais bu ñu xool ci làmb ji waaw li may tontu ci loolu noonu wax naa ko presque sànq mooy lutteur en activité ak ñun presque déggoo amu fa quoi xëy na peut-être ñoom nag ñooy suñu ay kilifa ñoom seen ay kaddu moo ëpp solo sax suñu ay kaddu mais lépp solo bu ëpp solo mooy tey ñoom waroon nañ mën a woote bu fekkente ne tey jii li ñuy wax dëgg la war nañ mën a woote tey jii nii képp kuy mbër ñu joxante dig daje arène nationale ñu daje fa nekkul koo xamante ne da ngay woote sa conférence de presse wala dara non ñoom ñi nga xam ñooy lutteur en activité tey benn Gris moom mooy président bi su jëloon téléphone wala vocal kese su ko yóndee woon laa la wax ci groupe WhatsApp yi woote képp kuy mbër bés sàngam dañ la soxla arène nationale boobaa benn mbër bu ndaw du des ñëpp si gis seen bopp mbër yi ndaw yeeg ñu mag ñeeg ñëpp ay ñëw arène nationale ku ci nekk nag boobaa bu ñu ñëwee moom mu yor kaddu gi ci kaddu mbër yëpp mën na ci wax moom kese boobaa benn wax mooy am dootul soxla keneen di génnaat fenn naan ay da ngay wax wala da ngay wax parce que lépp lu ñu war a wax tamit wax nañ ko si jour boobu noonu ba pare non loolu weesoogul laa la wax loolu weesoogul te tey loolu ñu ngi ciy lancé message tam Gris Bordeaux bu ñu sañoon mu doxalee ko noonu mu woote arène nationale mbër yëpp nga xam ne arène nationale nga xam suñu arène la ñun mu woote fa jàpp jour bu ko neex mu woote fa mbër yëpp dajaloo ñu dem foofu noonu parce que tamit
xalaat yëpp maanaam ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg mais amaana xalaat yi wuute na ak idée yi xëy na peut-être ñoo bokk bëgg-bëgg mais xalaat yi tamit mën na wuute ku ci nekk tey jii mën nga am loo ko dolli moom mi nga am mooy suñu président ku ci nekk mën nga am loo ko dolli kon tey su dajalee ñëpp tey jii mbër yëpp ñu ñëw taxaw ku ci ñu wax li ñuy war a wax ku ci am sa xalaat bu rafet wax après moom mu jël kàddu gi wax ak presse bi boobaa amaana tey jii loolu jàpp man gëm naa ne loolu su ko defoon tey jii nii wallaahi azim lu bëree bëri dina saafara yee te man message boobu kese laa koy lancé ah. Come on.